trop maa ngi ñaan bépp jullit moo mën a jàppale rek nga jàppale ma loolu rek laa doon. Allahu akbar. xale bi na nga def. maa ngi fi. sa yaay lan lay jooy. feebaru cancer. sa yaay daa sonn de. trop. lan ngay wax ñu lay seetaan ngir ñu dimbali sa yaay te yàlla tax. ku ñu mën a dimbali nga daan jikk dimbali ñu fii si tari teenu maam Cheikh ñu ngi ñaan bépp jullit bu ñu mën a dimbali rek nga dikk dimbali ñu feebar bi metti na sa yàgg na. feebar bi metti na yàgg na nan ngay de boo xoolee sa yaay gis ko mënul dem fenn nga nekk xale lan ngay yëg bu fekkee sa yaay mënul dem fenn. xol bi metti la suñu papa génn la dul sa buuju mënoo di yore seet te bàyyi ñu fi. ngi ñaan ci yàlla suñu borom képp koo xamante ne yëg nga li nga xamante ni moom la tut tànk bi yëg ci yaayam dégg ngeen kàddu yu mu wax ni sama papa gaañu na bàyyi ñoog sunu yaay ngi ni mënulul boppam dara ñoom ñëpp ñu maase sonn lu ñu lekk sax tëna leen bëgg ndeysaan muccal leen ci musiba naaru laay bii nga xam ni dal na ci seen kaw wax dëgg yàlla ndeysaan soxna si massa maa ngi lay massawu bu baax. alhamdulilah ñu ngi dellu santaat yàlla suñu borom dellu ci liñ ko santoon ginnaaw bi yàlla suñu borom dogalee soxna Thiam ma nekk ci réseaux sociaux yi fu ma xam di fa dugg ngir ñu jàppale ko te yàlla tax ba ma demee jëli ko foofee ca bërëb bu sell ba di Touba andi ko fii ci clinique bi ñu tàmbali li nga xamante ni mooy traitement yi ajjuma laa ko fi indi woon wax dëgg yàlla traitement yi nag tàmbali na feebar la boo xamante ni diis na lool metti na ndax ki nga xamante ni moom moo di soxna donte ni mi ngi ci clinique bi métti yi mi ngi wàññeeku ci booru yaram bi waaye mu mel ni métti yi nag dafa gën a yokku ci li nga xamante ni moom moo di dafa gën a yokku ci côté loxo bi te hôpital bi nee nañ clinique bi nee nañ ko il faut pour métit bi mën a gën a wàññeeku il faut ñu defal ko chimiothérapie dañ koy laaj ñaari kàddu rek ngir dalal xelu askan wi nga xam ni soxna mu ngi hôpital mu ngi ci clinique bi pour une meilleure prise en charge ñu ngi koy taxawu dara manqué wul fii wax dëgg yàlla ndax bonne volonté yi ñu ngi réagir wax dëgg yàlla di leen ñaanal yàlla suñu borom yàlla mi am fay yàlla na leen yàlla suñu borom fay soxna maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. naka yaram bi. yaram bi mi ngi tane bu baax. métit yi fan la toll. métit bi wàññeeku na bu baax loxo bi rek moo ci des. kon daal loxo bi ba léegi day métti. loxo bi daal moom sonal lool. gis gën na di métti. bëggoon ñu jàppale ma def simio bi. neen ma simio bi moo koy seral moo koy reesal ngeen gën a jàppaat bu baax rek doole ci la ngeen jàppoon. ndax bi nga ñëwee ci clinique bi ak léegi yaa ngi dégganteeg sa doom Bousso. waaw maa ngi déggante Issa waaw. Issa la tudd ndax xelam dal na. waaw xelam dal na kay. démb rek ñu ngi may woo di reetaan naan sama yaay dangay wér kontaan nañ bu baax ci yéen seen xel dal na bu baax. ndax sa xel dal na ci bàyyi gi nga bàyyi sa njaboot ginnaaw ma bàyyi loolu leen fa dépense ndax loolu dalal na sa xel. waaw sama xel dal na bu baax ci loolu ndax su ma demoon te bàyyi loolu leen dara it su ma nekkee fii sama xel du dal sant naa yàlla bu baax ba ngeen ci jàppee ba xale yi am loon dundee si sama ginnaaw sama xel dal na bu baax. waaw di ñaan rek ngeen gën a dolli rek ndax fañ mi yóbbut xaalis koy def képp ku man rek nga def te yàlla rek tax waaw. képp ku mën na def te yàlla rek tax mooy kàddu yi ki nga xamante ni mooy soxna Thiam di wax ni numéro yi nga xamante ni moom ngeen gis ci
vidéo bi numéro yooyu man maa leen jox ndigal ndax bëgguma benn yoon li ñuy yónnee Soxna Thiam jaxasoo ak beneen xaalis bu jëm ci beneen malade mooy numéro 78 141 03 05 ak numéro 77 072 43 75 lu dul ñaari numéro yooyu beneen numéro bu ngeen gis xam leen ni jëmul ci Soxna Thiam lu ca waay mënti waxul ak man lu ca waay mënti def santuma ko Soxna Thiam fii mu nekk ci hôpital bi lépp li nga xamante ni ñu ngi ko koy fajee mi ngi bàyyeekoo ci loxo bonne volonté yi nga xamante ni ñu ngi jël seenub ñaq di ma ko yónnee mbaa ñu koy yónnee Mbay Kanji mbaa ñu koy yónnee Moustahine Diagne lu dul loolu keneen ku leen jox beneen numéro wax leen waxul dëgg te di wax ni ñi nga xamante ni nag amuñu confiance loolu mënul ñàkk ci àdduna nit nag booy defal rek te yàlla tax yow muy defal te yàlla tax donte ni ki nga koy def àggul ci moom yow defal rek bu ko nit jàddalee fa mu ko jaarale balaa muy jéggi siraat dana ko fay te yow du tee yàlla fay la yoolub def te yàlla rek tax kon nag soxna mu ngi ci clinique bi ñu ngi koy taxaw bu baax a baax xanaa kay ñaan yi moo des rek ñu yokk ñaan yi ngir yàlla gën a woyofal métit bi seral ko wax dëgg yàlla ni nu ko jëlee woon te doomam ji amoon ay kàddu yu ndénkaane ñu daal di ko fay delloo di leen wax ni Soxna Thiam moo nekk ci clinique bi ak sunu wéyjur bu tedd bii di yaa Ndey Mbaj moom it dana ñëw ci moom waaye lu jiitu loolu yaay booy taxawaay bi nga xamante ni moom la clinique bi am ci soxna ba mu yegsee ak léegi ndax mi ngi nelaw ndax mi ngi lekk ndax yu mënul woon Touba yëpp ndax mi ngi koy def fii nii. sant yàlla bu baax sant Serigne Touba di la sant yow mi nga xam ne lii yàgg nañ koo wër yàgg koo seet te mënuñu koo am ci yow rek lañ ko amee di sant yàlla bu baax di la ñaanal soppan gudd loolu li nga ci yéene lépp yal na la ko yàlla defal yal nañ ci am ndam barke Serigne Touba sant naa yàlla bu baax ndax sama kër gee dara manqué wu joxe nga fa dépasse mat sëkk seen xel daal ndax sama doom jee doo nga fa nekk wérut te moo xale yi doo nga fa nekk te fem ne jaaxlewul dara ndax jox nga leen di dépense waaw te njaboot moom bu ab waa këram amee lu mu lekk rek mu sant xolam daal waaw ñu ñaan nag ñiy joxe nañ liñ defoon nañ ko yokk loxoom bi metti na lool ci alal lii xaalis a koy faj xaalis bu baree koy faj ay million koy faj ñu dimbale ñu rek ngir yàlla ak jëmmi Serigne Touba ak jëmmi yaa Rasulullah dimbale ñu rek ba mu faj xale bi mu toog uuf njabootam gi loolu rek laay ñaan barke Serigne Touba yow nag moom dama lay beral cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul yemukaay àddina bépp wër naa fu ne làmb naa ko ñaari fan nañ la wax ba ko ñetteel nga jël si xale bi boole ko yéene ju mat sëkk yal na la yàlla defal jàmm barke Serigne Touba xale bi yal na ko yàlla yëkkati ca kenn bañ a tëdd ku ci def sa ñàkk de yàlla na ko Serigne Touba gis yaa Rasulullah barke Serigne Touba lu ñu waaye mën a dimbalee nga dolli leen ñu dimbal ngir yàlla lu ñu waaye mën a dimbalee nga dolli ñu dimbal te yàlla rekk tax bi may ñëw fii dëgg fa yàlla lekk sax mënuma ko woon ñaari couture yi laa doon lekk waxtu ba des te ma ñëwee ci clinique bi ba léegi wax dëgg yàlla maa ngi lekk ba suur lekk mënuma ko woon sant yàlla rek di ñaan mu yokk yal na yàlla yokk wér gi amiin yaa rabbi yal na yàlla yokk mooy kàddu yu soxna maa ngi sàkku ba léegi képp koo xamante ni am nga ba tey yéene ci soxna nga jàppale ko te yàlla rek tax ca kër ga ci wàllu dund bi lépp lu waay mën na ko def te yàlla rek tax ngir jaamoo ko yàlla suñu borom te yàlla tax di wax ni ñi nga xam ne am nañ yéene ci soxna nanu ko jàppale te yàlla rek tax xam ni tawat bi di koy faj xaalis bu bare moo koy faj fu ñu toll rek dañuñu génn wax leen wax dëgg yàlla damay wax ni nag lii ku mu doyul man maa ngi lay laaj ana lan mooy li nga xamante ni moom moo la doy lu waay mën ci lu baax defal lu waay mën ci lu baax rek defal ndax la ngay def bëgg ko xeeb am na koo xamante ni moo mën a sauver bakkanam kon nañu gën a jàppale Soxna Thiam ñu daal di dem ci ki nga xamante ni mooy sunu wayjur di yaa Ndey Mbaj moom tamit mu yëkkati ay kàddu ñi nga xamante ni ñoo dëkkee Touba ba sura yëpp
seen xel mën a dal xam ne yaa Ndeye Mbaj mu ngi ci jàmm. ñi dëkkee booru Sexaw ga yëpp teenu maam Seex seen xel mën a dal ñu xam ni ki nga xamante ni moom moo di soxna Thiam ñi ngi koy taxawu bu baax donte ni feebar bi dafa chronique yàgg na ci moom waaye loxo bi rek daanaka méttitu loxo bi moo ko gën a sonal waaye ak chimiothérapie yi nga xamante ni war na ko def amaana suba lañ war a dem def ay scanner ak ay rajo wax dëgg yàlla buñ ko defee nag ba pare ci la ñuy tàmbali li nga xamante ni mooy chimiothérapie bi di sant bu baax a baax soxna Fatou Khoule mi nga xamante ni mooy yaayu maladie cancer yi nekk fii ci diwaanu Sénégal di ko sant bu baax yaa Fatou yal na la yàlla fay bu nu yegsee fii grâce à yow la yal na la yàlla fay ñu daal di dem ci sunu yaay Ndeye Mbaj